أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. جناب نسانتي سنبرام أجي ماجي تكوي سبحانه وتعالى نوغي كوي باك ديكو كاني diko jaare ci turam yu sel yi ak melokanam yu kawe yi nga xamni sunu borom moy kiko jago subhanahu wa ta'ala. Delu ci wat nañ benen yoon ci sunu bindeb silsilatul hayat az-zawjiyya as-sa'ida. Ana wan yoon lan meuna jaar ba sax kër ak julit go xamni ñaar ñi koy séx ay way dencante lañuy doon di jëkër ak jabar, waye dundino mëna nekk dundin gu tedd, dundin gu neex, moy al hayatu zawjiyya as-sa'ida. Kubul bo xamni ñako séx dañuy and ak dal ak la nga xamanteni moy ak feex ak am ngeureumal sunu borom ci nya ngay def lam leen sant, waye nak kenn ku ci nek man ca gis sa bop. Yalla dogal na ñu amone ñaar fukki bind ak juroom ñet, tay moy ñaar fukkelu bind ak juroom ñeent. Xayra la alla bind bi jaara fi taxawaat ba dewin. Bind ñaar fukkeel ak juróom ñeent bu ngeen fàttalikoo ca ya paase ñëwoon nañ ci sëy mooy lan bëggante labat waral ceetal sey lan mo war ci goor ki ci soxnam, lan mo war ko jigen ki ci soxnam, nan lan meuna def ba dundu keur gi neex, lan moy ni ñi tanne borom keur, nan lañuy tanne soxna borom keur gu mat, borom keur nan lay mel, soxna su mat soxna nan lay bel. Yoye japp na ni yep ci teunk mashallah jotna leer. Legi nak ñu bayyi xel ni and ak lolu lepp keur mom faawu muy am ay tolof tolof, keur faawu rek muy am ay tolof tolof. Tolof tolof yi bu yegsee nag nan la nuy def da nga koy vérifié ci beneen téléphone ba xam ci man la wala ci. Tolof tolof yi bu yegsee nan la nuy def, loolu nag sa yeboo kenn ku nekk séntu ko, ndax jafeñ-jafeñ ci kër dinaa joxe misaal ni moog xorom ci togg ñooyam. Mën naa ñàkk dañ naan déedéet bu ëppee feeñ bu yeesee feeñ, ça veut dire que mooy xorom mënta ñàkk, kon jafe-jafe faaw mu am.
xorom su bare ci togg gi da koy yàq, kon problème yi su bare ci kër day yàq ànd bi. Su ko defee kon suñu bindeb ñaar fukkeel ak juróom ñeent su problème amee nan la ñuy def, wala boog nan lan mën a def ba éviter ay problème ci sëy. Su ko defee incha allah li ko tàmbalee ci bindeb tey bi nag ak yee ca nar a topp, xëy na mën naa yéex a ñëw, des na jàngat nan la ñuy def ba problème di néew wala bu mu am. Su problème amee ban taxawaay lañ ci war a am, suñ demee ba mënuñ koo régler nan lañ war a def, bu sëy bi naree jeex nan la war a jeexee, liñ siq muy ay doom kenn ku ci nekk lu cay wàllam. Yaakaar naa fii ba bind bi nar a jeex yooyu moo ci war a mën a topp, te loolu su amee rek sëy daal dinay jeex. Xanaa lenn ci ay atte yi passé summeeku ak i atteem ak mbir yi nga xamante ni xëy na yooya kenn mënta wax sëy ba pare bàyyi ko. Mbokk yi ñu xam ni chariatul islamia ci boppam dafa tër ay programmam bëgg nit ñi jaar ci. Waa jàkka ja tëral nañ leen programme, bu ñuy jaar imam moo koy jiite. Jullit ñi tëral nañ leen benn programme, amirul muminin moo koy jiite. Waaye boo ñëwee ci néegu sëy tëral nañ leen benn programme, jëkkër moo koy jiite. Programme boobu kenn ku ca nekk dafa am luñ la sant nga def ko, am nuñ la sant nga mel ni. Su ko góor ki melee na mu war a mel def la mu war a def, na yëg ni aw na yoonu jubal, aw na yoonu baaxal. Ku jigéen ki su fekkee daf caa jaar, aw na yoonu jubal, aw na yoonu baaxal. Waaye su fekkente ni kenn ci ñoom ñaar dafa jadd yoon woowee rek, faw problème tàmbalee am ci sëy. Léeg-léeg problème yooyu day indi ay tongoo ak ay xuloo. Léeg-léeg problème yooyu day dem ba day ëppuy loxo, dootul yamati ci biir néeg bi, day génn ci kër gi. Léeg-léeg problème mën naa àgg sax ba songoonte am, mën naa àgg ci ba songoonte am, léeg-léeg sax gaañante am ca. Léeg-léeg mbir yi mën naa dem ba ëpp ay loxo sax ba àgg ci yoon, ba yegg ci yoon. Yooyu nag pour ñu mën koo éviter, ku góor ki ak ku jigéen ki kenn ku ci nekk la koy dimbali mooy mu jéem a topp njàngale sharia. Kon kenn ku ci nekk la koy lay gën ca moom mooy mu topp njàngale sharia ba mën a am la nga xamante ni loolu suñ borom bëgg ca moom, waaye moomit moo am la bëgg. Léegi su fekkonte ni jigéen ji saa bu defee benn njuumte rek fase naa la moo ko war a faj, jàpp naa ni même bu jàngul dara sa war nga xam ne loolu moom duxub. Ku góor ki su defee benn njuumte nga ni ko may ma sama baat, yaakaar naa même boo jàngul xam nga ni mbir mi demeewut noonu. Waaye ni mu demee mooy kenn ku ci nekk da ngay gëm ni sa morom nit la, am na yu mu baaxle, am na yu mu safaan la. Te foofu dinaa ci profité occasion wane ni ku jigéen ki na bàyyi xel ni gis nga jamono bi mu amee lu ko naqari ci borom këram, na fàttaliku yi borom këram baaxle. Wallaahi lu rëy lu gaaw ci meeb ak xolangoo, waaye néew na ci jigéen ñi ñu ko man. Ku góor ñi kadhalika, saa boo xamante ni am nga lu naqari ci sa soxna tey, fàttalikul démb wala tansawul fadala baynakum. Ndaw si macha allah ni ko sun borom bindee, du yow doo nga yaa ko bëggoon, am na ñeneen ñu ko bëgg, ñu dut yow. Moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko. Moom ndaw si xam na ñeneen ñu ko bëggoon, ñu dut yow. Moom mu gedd ñooña ñëpp jàpp la. Kite na kër baayam ak kër yaayam,
ki tek jeexal fa tak ndax ngam ngam moy fi mom beugatuma fay delu ci ndax japp na ni kuy teyte fa yene baax ñaano yalla sa kër bay nga dekkati fa yoy sacrifice yef mu def dila togal dila sonu ci yaw nangul la lo xamanteni danaka nanguluko kenn ci adina sak jour yaangi gis ci mom lo xamne bayam ak yaayam sax duñ ko gis ci mom ah yoyu wax deug yalla diko fatali bokku na ci lay tax sa xol ma na gif est ce xam ngeen ni bari waana gor gu am ak soxnam problème yalla xamne ni soxna ci duko jéggelu té kenn duko ñaan jek moy jek jek rek bayyi fekk liko waral moy dafa xalaat té xalaat boko défé fatali ku dembu lu bari ay yoon yo xamanteni febar nga soxna ci febar comme yow ndax sonn gu mu sonn ci dila top to yoyé japp na diko fatali ku contraire bi timit ku na diko fatali ku lool bokku na ci li waral problème yi di neew l'islam nak dafa teur ay programme xuma prévention ngeen koy tuddé xoma numuy tuddu yo xam da ko teur ni li kat su ngeen ci jaaré amana problème ban na baña am wala man na neew prévention yoyu dafa am yo xamni avancé bi la won ëpp na raté bi ci jëk moy fexel ba ngal la way sa tanum jëkkeur ak sa tanum jabar bu ci raté fam bu am solo ngok est ce xam ngeen ni problème day am lég lég yow mi koy régler bo andu sa xereñ problème bi du mëna régler wu ndax dañuy wax ni al hukmu ani shay'i far'un an tasawwuri ben mbir nga jox ko ben atté dafa wara melni moy xam nga mbir mi pek nga ko te mbir mi pour nga pek ko xam ko source ba ak fam tambalé dang koy xam leg leg li ngay régler fi ngay beut ci tank bi du fofoy metti fekk fi tolok mbag mi moy metti japp na fi tolok mbag bu metti ñuy foroté fi tolok tank da ngay son waye dara du soti kon ñu bare bare bari jël bi ñuy ñëk daanu ci sey ba mu jural lañ ay problème moy ci nañuy tanné borom kër la gor go doon wax naan tak leen ci ñi ngeen nop bala ñu leen di takkal ñi ñu leen nobal xam nga ñaari baat yooyu bokk ñi ñu la nobal mooy kii sa cousin la kii sa cousine la waaw il faut ngeen ànd sëy dañ la kaa nobal maanaam yow noboo ko de maanaam nobel gi dañ koo créé fi ne wekk la ko ñu la ati jëlal déedéet loolu bu ko nangu de déedéet seetal ki nga xamante ni yow yaa ko bëggal sa bopp ñaareel bi mooy bëgg faj mer yàkkamte am borom kër ak tànnee góor nu bokkul ak ni l'islam bëgg nga tànnee ko ni ci jikkoog diine yooye mën na laa jural jël bu rëy wa illaa bëggoo ba pare soobu ci loolu day faral di am ay jigéen du bëgg day miin déere loolu day loolu loolu moom donte nag nit ñaa ngi koy dàq nag naan ahankay day miin waxuma du miin de waaye day bëgg laa wax xama dañ ni jigéen du bëgg day miin man waxuma du miin de dama ni day bëgg timit yooyu boo ko toppee sentiment yooyu ba nga tàbbi ci koo xam ne bëggoo ko ab néeg ni mu xatee ab lal ni mu xatee ab xol gën koo xat foog naa ni boo ci tàbbee rek di nga ko réy ku góor kiit ka daalika seen ndaw si rek xam naa melokaanu bitu wi yéem la ndax am na góor ñoo xam duñ noppe dañuy xemmem loolu lu mat a xàmmee la yéen jigéen ñi am na koo xam ne nobu la de dalaa xemem xemem teef nag li gën a yéeme mooy mën naa tàmbali tey jeex suba ci ngoon nit ki la xeme mën na laa xemem tey xemem teef gi suba ci ngoon la war a jeex kooku saxut ak bëgg akuk nobel moo ko gën a wóor kon nga fexe ba jigéen ci nang ko bëgg benn sentiment bu la ay mbokk mi dafa nekk ci ay jafe-jafe waaw seen kër situation bi faw ma génne ko ci faw nga génne ko ci ba ci lan même boo ko ci bëggee génne te na boo ko bu ko takk de déedéet erreur bu rëyee ngoog dañ koy faral di def léeg-léeg gis benn mbokk bu jigéen mu nekk ci ay jafeñ-jafeñ ñu ne ah pour mu am solution il faut ñu wutal ko borom kër ñu xool ci gars yi rek ku pare rek acca amul bëgg na amul affaire bi am na luy sonal jàpp naa ni loolu njuumte bu rëy la loolu njuumte bu rëy la ak loo nekk ci ay problème ay situation de famille lu mu mën a doon ak loo aajowoo sëy bàyyil xel ni solution kenn du ko réglee problème dégal problème kenn du ko réglee problème problème kenn du ko wutalee solution problème mooy fi nga nekk ci ay problème la solution bi mooy nañ la génn ci kër gi waaye ci biir génn gi ñu créé waat beneen problème nga dem ba àgg ci ko góor ci gis ni man mii kat wax dëgg yàlla
situation yima nekkon genn na ci way ki nak bëgguma ko gis nga problème ya nga doon dund sa kër diga yegni mo gëna oyof sey ko bëgg mom mom na ci suñu borom musal ñep loolu mom kuko dund gis nga fi ne ñiko dund yow mi ko dundagul xamoko waye gis nga ñiko dund bo waxtane ak ñom bañu xamal la lenn parce que nit kuy wax di wax lepp bam wax la lenn ci lamuy dund di nga yegni problème yo man ci am sa liberté kenn sunku la ci buum mo gën ngay dekk dekkal jo xamni bëgg doko sa yel doti jaamu yalla do am ngeureum do am ngeureumal yalla ba pare sa xol di ci met do ci mëna gën yoyo mom mat na xolaat benen bi ci dess moy fexé ba ki ngay tand na mengok yow lol nak xawma mo ngeen tuddé kuf kuf ku ci arab mom lañuy wax nawlé ci wala xawma nu ngeen ko wax ci tubab ngay dégg ñaan sa yel sa nawlé façon sens biko olof jëlé nak ak biko islam jëlé bokul dédé ñun sa nawlé moy na nek gëwel yow bu nekké gëwel yow bul nek gëwel bu nekké geer yow na nga nek geer loolu lañuy jublu ci nawlé dédé bat motax bima koy firi bu ngeen sétlo dama jëfëndiko batap ko mengol ndax bat yiñ koy firé yépp sama dégg ko dama gis ni bat bi mo ci gëna mëna ëmb wax dëgg yalla ah soxna ci nga xamanteni mom wayjuram dafa am alal lool lool ci misal ba mu juddo ba legi ci al lay dund mom xamul sax danaka xebu ke tax nuñ koy togge mom xamul sax lolu fa waxuma la nak nan day dekk ci ay mbaram ñax yow sa situation tumuranke ba danaka amo foko duggal fudul ci mbaram ñax waxuma du ngeen meuna and de deedel waxuma lolu waye masala momu kenn duko gaaw lolu la bëgg wax parce que timit nak amna lo xam du ci soxna ci da ci du fekk ko fi mënu ci dara lolu la xam yow it le du ci yow yalla moko dogal waye nak est ce que di ngeen meuna mengo parce que timit ngeum yalla gi bu yegge ci nga japp ni soxna ci waaw comme gem na yalla sahaba ya lay roy day roy sahaba ya rek tax mu xey rek ben jour rek bu ay bagagem wacce ci etage ba ñew dugg ci mbaram jaxlu mbir mi affaire bi ni ngi ko jange ci texte rek ni ngi koy wacce ci kaw terrain bi duñ bokk de ndaw ci man nako def ben fan dog mu febar amna lo xam du ci yow du question fofu du question ay ngeum ngeum yalla ak am iman ak yoyu dedet waye problème moy xol li meuna nek la ndax ki nga xamni mo sa jukki ci ten mom bo nek mom ten sax yernu ko xamni yernu ten sax nimew amna ci yeen ño xam fi ne buñ taxaw ci pindap ten bo ne yernu rek day bañ parce que day yakane bu yernu lay tabbi ci bir ben ko xamni xamut lool bo nek bojj mu ni luy bojj nga ne ko sokk mu ni luy sokk nga ne ko fofu mu ni luy fofu nga ne ko jox mu ni luy jox waye yeb kiko xamul nga bëgg ko yobbu fa nga xamanteni lool do nga fa am ah li ci sama bëtt jota tégué day limay jur ci ay jafé jafé bari na lool benen bi ci dess moy nit ki ak wër gi yaramam am da lo xamni tamuko xamuko man nako def tay su bu mu febar jurul ko ay lor yoyu nak waxuma du am waxuma ñom ñaar mu ñu ñew composé wu waye bala nga nay tégué ci ay charte yu leer tayit nak ku goor ki na jema am lumu comprendre ku jigen ki am lumu comprendre ku goor ki masala mom nak masala mu xoot la ni mako juñje ko ko deg rek war nga xamni masala mu xoot la bokku na ci yi nga xam dañ koy jël ci ay prévention mat ay matukaay jumtukaay bala problème di am ci sey moy ku goor ki nang ko xol ba seppli ko ku jigen ki nang ko xol ba seppli xam nga ci xol amna lu islam maye amna lu téré jakarlo nit ki diko xol té ku goor ke ku jigen ke ay jambour lañ té xol ba ngay bijji banex lolou dafa haram ci l'islam xoluk dama ci am aajo xoluk dama ko wara xamé xoluk dama tollu ci diko labat wala dafa tollu ci dima labat lola l'islam maye nak legui nak fofu dañ fi faral def erreur leg erreur bi moy mbir yi nekut nit ki bu fekke dafa xol ci misal tay man nga and ak sa ben way mu am fum la yobbu nga gis ndaw si mu gis la jotaay bu gatt bo xam danaka yow bo gennon sax mënu décrire ndaw si mënu ko décrire dedet nga japp ni doyna dedet affaire bu laaje xolaat dara nekku ci yene ngi fateliku ci buntu labat amna kenn ci sahaba ya xamna ma ngi bëgg faté dafa yegg ci kaw garab bi gone ga ang ko rombu
xana la ram droit mu diko xol kenn ci tab yo xamni dal dikoy gis niko ah yow diw mom yi mom moy lan ni mu niko yi nga gis ni de moy ni rek ni lañu ko yent bi jangale sallallahu alayhi wasallam dal dikoy jangal hadith ba niko yent bi neena sallallahu alayhi wasallam sa bo amé ko bëgg nang ko xol ba sipli ko ba am lu la xemem lo ci mom lol nak may nañ ko ko goor ki may nañ ko digeen xol ba ba famuy yam ak detaay yaag yépp defena leralon nako ca buntu labat su ko defé kon goor ki xol ku jigen ki xolap ki ndax nap nako wala dir parce que mbirum nobel nak mbirum xol la koku mom du ay mbirum jang ci taxi fi ma tare ay hadith ma tare ay ay koku mbirum unité la tay man nga xol kenn nga ni fi de man xemem mako nobu mako pour soxna no mu ko tekkiul dama la bañ lol timit nit mala bañ nopp te fekk na yalla xamna ni bëgg na la sax lol mën na nek parce que bëgg ak nobel bokkuñ bu ngeen gisee toujours may bayyi batam bëgg di jëfëndiko nopp parce que bëgg ñi ko mëna bokk dañoo bari nopp nak mom ñaar ñu sékkante bëgg sey dong koy sékk nak mom kon bëgg ak nopp ban mo gëna matalé wala la ngeen xif bëgg ak nap ñaari ban mo ci gëna matalé nap la chaque mo gëna matalé parce que ki nga nap la chaque ni bëgg nga té ju du tiagé ni ko bëgg ku nekk dang ko nap nit man nga ko bëgg fekk dang ko bëgg ngir yalla man nga ko bëgg parce que amna ben action bu tax nga bëgg ko man nga ko bëgg amna lu tax nga bëgg ko dang ko bëgg parce que jabaru xarit la du question bëgg nap la walay dédé dang ko bëgg parce que sa nangam la sa collègue la sa cousine la sa nangam nga bëgg ko ngir lolu waye nak dama ko nap nak mom bu fa aggé nak moy romb na bëgg légui xémem téfu bëgg na mu nekk sama jëkkeur ñew na xémem téf bëgg na mu nekk sama soxna dal dina ñew kon niko ñen ñi defé nekk bitim rew wala waji nekk bitim rew ngeen yonenté war ay whatsapp ak ay facebook ak yu kenn xamul photo yi mom worut mom photo bo xamanteni bu la nexé nga ngandal ko bu la nexé nga tutal ko bu la nexé mu sori bu la nexé mu gatt nga xamanteni danaka day melni jinn juuy soppaliko loolu mom bu ci kenn nangul di sukkaliko pour ndax leg leg man nañu jël nit ki photo la ko no xamé da ngay yaakaar ndaw ci ni la toll fek toll non xawma seen yoyu zoom lañ koy wax xawma yoyu ñu jëfëndiko nga xamanteni danaka man nga ngandal photo ba da nga yaakaar diw ni la toll fek toll non man nga ko tutal mu sori ko ba nga yaakaar ni ki da tuti ndek fek tuti wut ak yenen ak photo bo xamé na la xéssal man na la ñuulal yoyé mom kenn du ci sukkandiku mom motax bu ngeen ko sétlo photo ak caméra yi kenn du ci sukkandiku ci atta l'islam ma jox leen benn misal wala iyasu billah ben way bu demone fekk kenn kuy ndialo bu photo wala mu fekk kenn kuy ndialo mu caméra dal di koy indi lolou taxul ñu tawaji de yoy kenn du ci sukkandiku te moone lim caméra moy li am wala de lan motax duñ ci sukkandiku fa wala lan ci li ngeen yaakar ni taxna waruñ ci mëna sukkandiku ayo jazakallahu khairan lol bobu rek la soxla won amna yu bari way bobu rek la ci soxla won xam ngeen technology bi fim tollu tay nit ki man nga amna ño xamanteni tay bo demone ci ñom man mënumako man yow mënoko amna keneen mënuko waye amna ño xamanteni fi ne man nañ tricage man nañ ci def ba da nga yaakar ni diw mi mom la gis muy fekk xale bu jigen bi su fekk du mom te jëmmam la yoré diw mi lañ defar muy ndialo te fekk du mom yoyé nak comme amna ca lolou len rek bu doon bobu rek doyna sekk amna yenen yo xamni kenn du ci sukkandiku ay photo nako wala nangam dedet ñenti seen dal lañ wax suma te baxna suma tut nak mom islam mom lu teur ay ciaw legui nak yoyu mbokk yi ay préparation la pour nit ki bép jigen jo xamni istikhara nga deglul baax goor wala jigen ko xamni istikhara nga lu mu gatt diiso ga ak ñetti nit yo xamni nekuma am sam sungum ngay fekk fa la di diiso ak mom dedet da ngay seet ko xamni ki domaine biñ koy laaj xamna ci dara peut-être dafa dekk ak waji wala dafa dekk ak ndaw ci peut-être dañ doon seek ay cours yuñ doon def ay nangam wala école buñuy jàngalé wala buñuy jàngé wala xamna ci mom dara seet masala yi nga xamni borom xam xam yi lañ ko wara laaj ñu laaj leen ko nga diiso ci tay jël sa temps ñaan yalla xol ku goor ci wala xol ku jigen ci bëgg ko
nako ngeen signenté ay la ngeen man la nga mënut nako té ala xam la nga man nako té ala xam ben sik bu nek ci sa jëm bu ko neub ben sik bu nek ci sa jëm bu ko neub man kat fi tolok sama dig ginaaw kat amna ben tom bu fi nek bo xamé nangam la saw man nangam wax la am mu jeex ku gor ki limu am ci ay sik ay problème amna ba ay divorce am ci biñ ko topé ba ca biir nek source ba moy ku gor ki dafa amone sik su mbokut ci ndaw sa xamuko won ci ndaw su ndey ba ci biir mu nu ko supporter limay wax ni du ay luñuy imaginer yu am lay netti ku jigen ki dafa amone ben sik waxuko ku gor ki sik su mana don lolou du tagene xawi ci tural nekul gor gi day dal di ñew tay rek ngeen waxtan tay premier jour rek nga ne ko amna sik sangam dedet demewut non parce que sey bi man na bañam waye buñ demon ba dara bisu dudul nak japp ni sey mom japp bis do nga ci dess nak ah man kat beggon na ñu waxtan ndax man kat ci saw yaram amna nangam ak nangam duma gar di nak natu sun borom bëgguma ëllëgë ci bir mu bëtt la dila nakari wala bëggoo ci man wala nangam ku goor ki jël ay matukayam su dé dina ko mëna supporter baxna su féké du ko mënta supporter lolu amul ben problème mu dem nga dem kenn ku nekk sutural sa morom ndax est ce xam ngeen ni amna ci sikki yo xamné day waral ñu tass tay bi motax yoy faaw ñu diko wax amna ci ay ayib yo xamanteni borom xam xam yi deppo na ñi ayib yi bu amé ci ndaw si qadi man ta sey islam mayna ci nga tass tay amna ayib yo xam bu amé ci ku jigen ki ku gor ki ku jigen ki sa ja ñaan baat kon yoyu yu mata bayyi xel xeyna des nako leral bu ñu yegg ci ci passé ak ci aju légui nak bu ñu yegg ci bunta sey bi am ba nopi nak prévention yi ñuy jël bokku na ci moy rafetal rafetal xam ngeen ni yalla mo moñé bakkan da bëgg koy rafetal jëme ci mom xarmé ci kër gi bayiwé ci kër gi musmi ci kër gi ginar gi ci kër gi xam nga ñimalim kenn du ci ak nit kenn du ci ak nit wayé fi né ko ci rafetal jëme ci mom rek budé ginar ga day sap jëm ci yow budé xarma day mëm jëm ci yow budé mus mo muy ngéw jégé ci la kon nit ak nopam taxut di wax la sakkani ko gor ki bo rafetalé jëme ci mom bam yëk ni yaangi rafetal jëme ci mom ku jigen ki ngay rafetal jëme ci mom bamu yëk ko lola ci ndox mi rosé ak nobel ci xol la bok sey di fatali ku dembu lu bari xamé ndaw ci def nay sacrifice ci bari goné la won ya tax nekatul goné musul jaar ci sey ya tax mu jaar ci sey amul dom ya tax mu am dom bayina ay goor yu bari ngir yow bayina ay famam ngir yow xam nga ni boob sey bagage sa keur bay ak keur bay ni mu nexé keur yaay ni mu nexé nga boob la nga am lepp genn fati ene dem ci keur go xamanteni étranger nga fay doon xamoo kañ ngay min xamoo lo fay tek ah sacrifice yoy nak deug nak goor ñi deugar nañ top bop way war nañ di xalaat li nak ku jigen ki ta dalika ki amna possibilité tak ay mbokam amna ay doon bajjen amna ñeneen ñu mëna tak waye mu bayyi len taamu la kon peut-être sentul ni amna lu doon taam bokku na ci jumtukaay yi ni mëna jëfëndiko ba légui pour éviter problème moy al wa'z moy waré warat wa'z nak dafa am baat bu mu wara andal moy irshad ñen ci ñun dañuy joom ñeca def dañuy joom ñina ci digg bi rek ñoy xawa am tuuti nek wasafu ya amna ko xamni mom dafa japp ni affaire bi warate rek la bis bu nek yalla neena yonent bi neena yalla neena yonent bi neena amul ben amul lanen manam mbir mi mbirum sey du deme non ñu bare ci nit ñi ma sha Allah ay jambar lañ seeni borom keur ay jambar lañ waye niñ bëgg yare ndaw ci kenn du yare non warate sax na amna kaf ci l'islam mëna kafal waye kenn du kaf kenn du rien kenn du signe kenn du muñ bis bu nek dal li ñu wax yalla neena yonent bi ne mu jeex amut wenn waxtanu aduna wi am ci seen digënté dédé mbir mi du démé non koku dafa joom amna ko xamanteni programme am mom waraté amu ca bay diw yaay diw bo défé li sa nangam amul waraté dédé koku joomté la waye ki man mbir dëgg moy ki boole ñaar yépp
leleg mu ñew fatale ndaw ci tital ko ci yalla sa digënté ak yalla ak yi la war sa digënté ak sa borom kër bo ñaawale li bo duggé bammel bo démé alakhir ëlëk buñ lay atté sa njaboot gi bo leen su bayé liggéey nday moy añub doom di jaxaté affaire yi rek manam leleg ngeen di fé leleg ngeen di fa ci def gis nga sa bajjel diw mom gis nga ko mom fami bi niñ ko taggé gis nga sa yaay mom nang ma sha Allah duguna fi gëx wax ay wax dajalé ay wax yu bari nga xamné ñaar yépp ngay bolé sa sax man nga wax sax ba nekk li lo xamanteni danaka yow li ngay wax amul bop amul gene safu xorom safu sukar waye nit ki xeyna mu retane comme ni joy di am lu muy genné ci nit ki retane non lay am lu muy genné ci mom bu waxtane démé ba nga yakane mi ngi def jeexintal nga togn ko mo xamna da ngay soob rek waye fi nekk ni sa way do nga nop yoyu wax ak wax yu ni mel yi nga xamné l'islam téréwuko yoye japp na ni ci ca jaar amana borom bi defal ko tawfiq mu meuna am ndam ca neewu problème yi benen bi ci res moy warata gi leg leg ñu bari dañuy japp ni warna ko dafa deugar bop ci dafa deugar bop warna ko war mu nangam legi ki ngay daaw pour mu dugg ci l'islam est ce dafa am ñaari séance yo wara am ak mom rek na ki yeufar la ki mom bokkatul dootuma ko warat est ce non la dede da ngay def ndank par ndank ba kera yalla yi tabal islam ci xolam lolou amul am kon warata bi jeufandikol ay méthode yu bari sa digante ak mom ba kera sun borom diko gin bokku na ci ni ñuy sa para problème timit moy tongu ndaw ci kaw lal xam ngeen ni sey banexu ci la ku gor ki dafa soxla soxnam pour am banex ci mom ku jigen ki dafa soxla borom kërëm pour am banex ci mom bu fekke ku nek ci ñom wërna waye nak amna méthode bu ñuy jëfëndiko bo xamni gor ko mom pour yar soxnam moy gaday ci kawlal gaday ci kawlal nak goor ñu bari niñ koy defé du non su fekke da nga yoré ay soxna bu ayam jotté nga dem ayé ji ko keneen bañ ko ko jox ngir dama ko gaday dédé lool boko defé am bakkar dé bu ayam jotté donte joxi woko keneen doko ko jox nga dem fanani fenen loola timin boko defé def nga bakkar nga yore ñaari soxna wala ñaari kër ba ñett ba ñeent nga bëgg ko gaday ngay duma fanan ci kërëm benen kër lay fanan donte fanan ma sama benen soxna way duma fanan ci kërëm lool timit boko defé am bakkar wala tahjur illa fil bayt ci kër gi nga koy gadayé ayam la ñaari fan ñett fan benn fan ñewal jox ko waye nak lenn lu jëm ci walu banex na nga lank bañ ko sekk ak mom amana sax bula nexe bula togalé nga ciap ci sa ñaari baram rek niko sourna jigen mom lolu mom bëgg ko dara manam bu fekke da sonu ci togg ga lol nga ci ciap sa ñaari baram rek sipi mu wax nga niko sourna lolu mom da naka karwas la go xamanteni mom mo gëna sa faqir ben nga waxuma nga diko def ci fek amul ben sabab day fek xeyna nang ko bëgg gaday ñaaral moy li ñuy tuddé ambiance ci kër gi bobu mom ya ko mom islam dula ci top ambiance ba nga doon def ci kër gi yépp nga téyé ko ñettel bi moy kaf yi nga doon kaf ak yu bare yo xamné ya ko mom nga éliminer yépp ñentel bi bu tudd jotté bo tuddé nga dem lému ji falé xol falé won ko ne ko man awma ci yow aajo waaye nak bokoy def nang ko natt ba xamni li ngay sanni boko sanne dana dal ki ngoy sanni ndax jigen jo xamni yow di rek li nga nek ak mom xam nga ni mbirum banne sonaluko lolou amna ci ay jigenam de comme ni ma amé ci ay goram amna jigen jo xamni mom danaka du doyal ci banex ci borom kërëm lolou ay mbindin la ni ngay gis ni ko xam ko mana lek la ki mënta lek ki danaka mom werna ki wer ki dafa sawar ki sawarum ha ki man na tok ak biir bu lek du ko wañi dara ndax ta mëna xif ila akhiri donte lolou baxul ci nit way yoy yep ay mbir la yo xam kenn ku ne xam ko ba pare doga def li ngay def ndaw si kat mom mbirum banex mom amna ci
ab cër waaw kay waye ki nga xamanteni danaka yow faale wut lol ci xam nga ko ci mom bokoy jema tong lam lay wax moy segam ya ko meuna muñ dakko mako mom benen bi ci def moy su fekkenteni da ngay na nek ci neeg bi ta dalika len la ci lu gor don fiq soxnam ci walu banex nga xagn ko lolou nak gor def ko bokul ak jigen def ko bu ko gor defé te fek amul ben sabax luy xew day am bakkar day am bakkar de xena bakkar ba nak bakkar bu fek day am bakkar su fekente ni gor da ko def te fek sabax ci moy soxnam da ko bëgg yar su boba bu ci am bakkar jigen nak bu ko defé jigen bu fekke borom keureum da ko soxla mu lank bañ ko jox bopam luy xew ha day am bakkar la sax waye legui est ce dina am fum ko meuna defé nak do am bakkar fani passé dafa am kuma laaj nima borom kërëm day faral di génn di njaalo té amna ci ay firnde yu leer nañ yo xamanteni digënté mak boromam amu ci wéranté té njaalo goga man na ca jëlé ay fébar man nak duma ko nangul ba tax may nangul di andak mom fekk mi ngi njaalo bama ca man ci jëlé fébar est ce sañ na ko gantal ci loola lu ngeen ci xam kooku moy ben laaj benen laaj bi moy nit ki danaka dafa tamul lu bona moy and ak soxnam ci gannaawam te loola xam ngeen ci li gëna mëna li gëna bon li mëna andi fébar ci la bop ki neena borom kërëm yorna nangami soxna waye da leen koy deflo man nak duma nangumu deflo legi nak duma nangumu dima ko deflo tay duma nangou di and ak momit nak mudima jox ay febar ñaar yoy li ngeen ci xam ñom ñaar ñep bu fekke kenn ku ci nek lam wax lu wër la amna ay firnde yu leer ni diw mi ngi dem di njaalo ji te ku ne xamna ni njaalo di ñew de indi ay febar lolu mom amul sax ma dem te ñew bi mu jukk dalika gën ko bon nga am ay firnde yu leer nga jaar fi nga wara jaar ba nopi te deltuul gannaaw suma amul koolu te ci sama bop ni ci man na ma jox febar soko bañale do ci am bakkar inshallah parce que suma ba day duggu ci buntu bu kenn tabal bopam ci likoy alak li kat xamna damay alak islam du dugal nit ki mukk ci likoy alak suma ba nak lay am moy nit ki na fexé borom kërëm bayyi loola wa illa bok na fexé ni borom kërëm ba def ba bakku mom kon gaday gi ak tongu gi mi ngi nonu bu fekkenté né war nañ gaday tap tapal nak na neexal amna jigéen ñoo xam seen bop yi daanaka komi doj aw doj moy aw xeer do deugër bop lool tax mom daanaka man nga war lu tollok ab diir mu deugar ci lam deugar man nga ko gaday dula faalé su boba nak ñu jall ci tom ba ci top moy door nak njangalem l'islam la tayit du dañ di nek njangalem l'islam ba yowmal qiyam ak lu way adni soppé tay nak danaka budé ci lu way ni mi doxé ken ñi mi wala door jabaram tagam sa doom nga ñëmétu la door légui comme jabar taxut di wax waye nak l'islam ma nga fam nekkon ba tay ñun ñoo nekkut fa nek rek waye l'islam ma nga fam néwon islam nak door andi wu ko rek boyal ko bayiko dedet door yo xamni du lor ndaw si du bayyi ay teur gëna ci dag dag ci yaramam té door kanam té do ko pad te doko door ci biir te doko door ay kurpañ ndax lolou soko bëgge doorat da ngay dem sa moromum goor nga defé ko fofa yoyu boko sammi ba ci biir da naka door yi ah xamna door yi neex na ni kenn duko wax waye da naka
bu amone dor yi neex kon yoy lay doon parce que wax deug yalla dor yo xamni bul dor ci kanam bul ko xusi bul ko gajj bul ko gañ bul ko tergeenal bul ko dagal te bul ko pad te bul ko kurpañ ndax lolou kenn du ko doré jigen te bul ko dor fo xam daf tay gañu wax deug yalla xaw tuti kon nak bu yagge dañ nan dor yi nak nekatut ay dor nak Muawiya ibn Hayda neena dama laaj yent bi niko waw lan moy akki kenn ci sunuy soxna soxna yi mune nga leel ko sa bo lekke jox ko mu solo sa bo solo nan sa bo nané bu dor jotté bu dor xar kanam tayit bu ko wax wax ju bon yow jigen ju bon nga lol kenn du ko wax jigen ko ku bonon do ko tak dafa am kaddu yo xamanteni ku mer mo koy faral di wax waye njumte la yow jigen ju bon nga yow do jigenu seykat yow do jigen ju jur lu bax yow nangam seen askam xamone na nangam nangam bang ko xamé lo ci doon duggu kon yoyu yu mata moy way wala tu qabbih bul wax wax ju bon te bul ko gaday timit luddul ci keur gi waye nak man de damay faral di wax ni roy yonent bi day ci buntu bi mo gën nan lañuy roy yonent bi moy ma daraba rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadi imra'atan qat yonent musul dor soxna moko jangala de waye musul dor soxna musul dor mbindan mom dal dorate wala ciwate sa bu ko defé ci jihad la nek fi sabilillah ci lu ko jall amna goor ño xamni ma sha Allah ñi ngi jëm lolu alhamdullilah amna goor ño xamni bañ dalé nek ak seeni soxna batay ak yaag yaag na dé xamna ko ko gene ci seeni at la ci def dootun bari té musuñu dagga aw saal té musuñu wax lu bon té musuñu door lolu njambarté la dé lolu deug deug bepp goor go xamni yaangi deg kaddu gi te fek loola amna ci yow santal yalla te xamni jambar bepp jigen bo xam yaang koy deg nga gis sa borom keur non la mel santal yalla te xamni ci ngam ku bax la goor xastewut sagawut waxut lu bon donte nak problème mom man na am du ñak su ko defé kon yoyu moy jumtukaay yi nga xamni mom lañuy jëfëndiko sunu démé nak ba jaar ci étape yi war ak séance yi mu wara jaar naxtan neexal su jare sax nga tedd diiw mi kat amna ko wona wax ak mom xam nga lolou lay am ku nek am nga aw rep nga yow borom keur su fekente ni peut-être am nga ko xamni ki kat soxna ci fonk nako ab borom xam xam la ab oustaz la wala magum daawa la wala ila akhiri nga dem ci mom wax ko ngir mom mu waxtan ak lolou man na nek yoy yep ci waazu lay bok kon bul yakane tok ben jotaay war rek mu jeex affaire bi jeex waxuñu lolou benen bi ci dess moy su fekkenti ni ku gor ki japp nga ni amna lijayam wala ben oustaz bu muy deglu wala ko yakane man na ci mom dara nga wax ko secretement momen mu dem jëm ci lolo tamit dara neeku ci tongu gi tamit kadalik duma ko def ben yon rek mu jeex mani saye parna ci man ko def defat ko ba gis ni amul njariñ nga nat amul njariñ dor kadalika donte dor mom ban ca yegg toujours lañuy faral di gëna taamu ke dor mom dal tawajjal nok nan xatchum talata ni ko ral la sa soxna ba nopi teu bala ngone nga bëgg fa nga téggone sa loxo talata ko nga bëgg fa fon ha loolu nak wax deug yalla mom amut fulla de wa fulla bari wu ci wax deug yalla kon yu mel non timit goor diko sét diko bayyi xel suñu démé nak ba jaar ci séance yi ñu wara jaar yépp affaire bi di gëna gal goosé problème yi di gëna bari soxna sangay déconné ko goor ka ngay déconné su baba étape bi ci top avant waccanté di am moy fab'athu hakaman min ahli wa hakama legi nak faw fami jot ci sa baye wala bayam sa ndijay wala ndijayam sa mak wala magam sa rak wala rakam fami dal nuñ meuna toge waxtan su ko defé lol yaqab alquran la wa in khiftum shiqaqa baynahuma fab'athu hakaman min ahli wa hakama min ahliha su ko defé yirda islah yufiq Allah baynahuma leg leg amna situation yo xam famé ko meuna régler waye am na yo xam yeen ñaar yeen koy rek la seen biir su borom bi dogale nak mu régler wu fa baxna su régler wul nak bañu daldi gis ni mom faw rek fa sa am nak ñu doga jall ca tombu mu ci bu muy fasal su ko defé inshallah bind bi fofu la yem bind yi ci top nak moy ñew nak ci problème yi am ci kër yi lu koy waral ak lu koy safara lu koy waral andil safara bi lu koy waral li moy safaram de lu koy waral li moy safaram buñ jéxalé ci tom boba nak jall ci tom ba mujj na nga xamanteni xol nañ xol ay safara mënuñu ko am légui tax sey bi donc mo fi dess su boba ndax jigen gi day ñaan baat luy atém ndax goor gi day mayé baat luy atém nuñ koy défé fan lañu wara fassé fuñ warta fassé lan moy fassém payli lan moy fassém jéxna tak yoy yépp ay yépp la yo xam na xam
di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq dafa melni xamna samedi ji di ñew ak jëjë top ngar da ci am duñu mëna ñew ci fokk na bu jallé da melni école dana tek kon day melni dars bi moy wara nek kon mu jëntalu dars ba dewe nati insha Allah wal ilmu inda Allah ta'ala wa sallallahu sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أنت زوجتي